dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. fekk fi Sidi Lamine Niass. waaw fekk sax ma am lu mu doon liggéey maa ngi moom Moussa Faye xaw a yeex a ñëw ñu des ci bureau bi maa ngi mu ne ko waaye sëriñ doo ma jox luy tax ma am xaalis am nekk kii daal mu ne ma waaw mu ne ma mu waxtaan xaw a yàgg daal waaye bi may jox daal li ma joxoon bi ma ko xoolee même tur la même chiffre bi ma sëriñ Sidi Mokhtar joxoon man sax wax naa ko voilà mooy sëriñ Sidi Mokhtar dama ko bindoon ne ko dama bëgg gudd fan wér ba noppi am xéewal gu yaatu ci àdduna dégg nga te yàlla may ma xol ma di la ko joxaat di la ko delloo loolu laa ko bindoon ba may loola hasbunallahu wa nihmal wakilu la ma jox 450 hasbunallahu wa nihmal wakilu waaw doo yegg ci nihmal mawla déedéet hasbunallahu wa nihmal wakilu rek ngay wax 450 fois Sidi Lamine tamit même question yooyu laa ko xam ko ne dama bëgg mucc ci état ak musiba ak fitna yi àdduna yeeg ñàkk yeeg feebar yi yëpp mucc daal ba nga xam ne kenn du mën ci man dara te may am xéewal waaw ma dund ba dee di dee ci teraanga loolu daal laa bëgg mu ne ma daal koy bind jox ma même chiffre même tour muy hasbunallah wa nihmal wakilu hasbunallah wa nihmal wakilu ku ko saxoo daal yàlla ci ku la tooñ jërul xeex yàlla lay xeexal hasbunallah wa nihmal waaw ku la joxañ baaraam bëgg laa toroxal bul mer yàllaa koy toroxal ku la saaga bul fayu bu fekkente ne daf laa tooñ yàllaa lay fayul te di nga am mucc di nga am wërsëg te mooy loo xam ne boo ko firee baat yi rek di nga xam ne jël nga lépp sànni wéeru ci yàlla def ko muy sa wéeruwaay te yàlla nag wax dëgg yàlla saa njóogu ku bàyyi woon ñëpp wéeru ci yow rek nga défendre ko kon ku bàyyi ñëpp wéer yàlla sa jëm yàlla dana la défendre soo ko dee def ku mu neex 450 fois lañ koy def suba ak ngoon bu la neexee bu dee ko amul jot suba su ne rek nga def ko wala guddi gu nekk nga def 450 fois kooku moom ku koy def doy loolu yàlla dana la aar dana la sàmm te day sàmm sa njaboot sàmm sa alal sàmm lépp lu la wër waaw 450 rek nga lim bi mat rek waaw insha allahu taala 450 waaw am naa benn timis tamit benn paa bu bëgg Sidi Lamine ñëw seet si ma bind ko jox ko mu ne ma lii de Sidi joxoon na ma ko waaw Sidi moom it jox na ko loolu tamit maa ngi koy fàttaliku nii maa ngi fàttaliku bu baax nag Sidi Lamine ci Coupe d'Afrique bi ak Bruno Metsu Bokandé ak Thiam parce que ñooñu Sidi Lamine de la mu waxoon ci Aliou Cissé Sidi Lamine nitu yàlla la ba muy gëm Aliou Cissé ñëpp a ko weddi ba muy weddi Macky Sall ñëpp a ko gëm après ñëpp fekk na ko position moom loolu la ko yàlla may mooy wàlli yu la lu mu nekk yàlla nekk ca kon noonu la demee bu ko defee nag ci Oh